yi dëgg. ministre de la culture lan mooy njëriñam ci aar bi. est-ce que xam ne ministre de la culture man bu romboon ni dama leen ni kii la. xamoo ko xaw ma ko musuma ko gis. xaw ma ko man xaw ma ko. d'accord. ministre de la culture bu romboon nii dama naan moo caméraman bi est-ce que du deuxième caméraman. d'accord man mënu ma la wax kii la. d'accord man daal benn ministre laa xamoon koo xamante ni kooku moom wax dëgg neex yàlla. mooy Bousso Leye. d'accord. waaw Bousso Leye Youssou Ndour tamit bu mu nekkee ministre de la culture yëgoon naa ci sama bopp. waaw mais bu bees bii kii xaw ma turam xaw ma sax ministre la. amul côté yu mu leen jàppale yéen man de amul lu ma njariñ. amul lu leen te bari naa ay comédiens yu ko wax. te am nga sa carte artiste. mucc. léegi lan ngay xaar pour dem bureau toog ak moom. noo koy gisee koo xamul noo koy gisee. mais est-ce que du démarche yi nag yow yaa ko war a def. tamit yan démarche yan démarche. yow ministre boobu normalement war na mën a toog woo tous les artistes comédiens Sénégal gi yëpp. invité leen grand théâtre def discours gu mag. moom moo ñu jiite war nañu woo ñun ñëpp. ñu def spectacle son et lumière bu toog gars yi def mu wax ci nu naqar yëpp. mu jël ko paqueté ko. d'accord téye ko mu jàkkaarloog président mu ne artistes yi lii ak léegi lii la. est-ce que comprendre la mais. kon jàpp nga ni doxalinam baaxul. baaxul de man de sentiruma ko. d'accord te man xaw ma sax lu mu tudd. war ngaa lijjanti tur ba xam ko nag ndax moom yaakaar naa ni moom bokk na ci li nga xamante ni moom moo leen war a jàppale rawatina yéen artistes comédiens yi. ba tey nee nañ tamit joxe nañ Macky Sall joxe na financement pour jeunes yi. pour jeunes yi quoi. mais financement yi digg naa 25000 la ñuy joxe. ok. yaa damaa dégg 25000 la ñuy joxe 25000 kan la ci mën a financer dama ne laaj 25000 ko si mën a financer kanaa ko am projet ndox ngay am di jaay mbuus juróom dama lay laaj. am di bu ma rek. 25000 ko si mën a financer. déedéet 25 wax dëgg yàlla mënul dara. waaw da ngay bind sa projet ñëw teg indi projet pour ñoom artiste bu indee projet man tey jii su ma bindoon projet 100 millions. su ma ko indee dañ may reetaan te pourtant lu war a mën a nekk la. lu leer. lu war a mën a nekk la parce que li ñuy njëkk def mooy boobu day dóor. loolu il faut gars yi dindi loolu seen bopp. parce que mënuñu gëm kenn koo xamante dafa taxaw fii di bind projet am 100 millions. yaa ngi dégg teg ko ñu financé ko mu doxal. waaye duñ dañ naan ay dóor la. loolu la ñuy njëkk wax. duñ ko sax xool. dañ la déglu nag. boo ñëwee dañ la déglu raay bu neex wax la wax ju du dal sa xel. dafa la teg seen machine café yooyu. xam nga café fukki dërëm ngay naan xam nga kuy naan café fukki dërëm ñu tegal la espresso. tegal la kii jox la café tegal la teg la si climatiseur bu sedd. nga wax ñu naan te foo fekk kilifa bu taxaw naa la. c'est bien xamal ni xoola boo fay jóg mu lay fàtte. wala mu jël téléphone de di jéem a boulever naan ay non c'est oui. kon yéen comédiens yi sonn. oui yéen dañ lay wax d'accord ba pare ñu ngëbal la benn 100000 ne la paasal. pare nga ci sa projet boobu mooy 100 millions. d'accord kon ñu jàpp ni yéen comédiens yi kon sonn ngeen. mais yow foo ko natt dépassé na ko suñu sonn gi. foo ko natt dépassé na ko. d'accord waaw sonn nañ torop. tey yan woote ngay woote ci président Macky Sall. président Macky Sall mooy li nga xamante ne gis nga dëkk boo bëggee mu neex. guerre bañ fa am. xuloo bañ fa am. ñii nga xamante ni yàlla da leen sàq. dimbali leen ci mu tempéré nit. da nga leen ñuy valoriser di soo sañoor artiste rek la fonk. Sénégal boobu neexoon na de fekk nit ñaa ngi bëgg di reetaan Sénégal a ngi naan. xuloo du am xeex du am. guerre du am. d'accord.